حمدا لمنزل الضنا والداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الضنا والداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفه به عن البلاء ثم على من حيث مس زامرت يبرى بلا بطء وفاذ بالغرد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi dellu si di leen nuyu te di leen ziare yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di topp seen chaîne YouTube bi di Hizbul Fadli TV. ñu indilaat leen téere boo xamante ni bii Serigne Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ni mu ko baaxoo di def ay jàngat ay taxaw seetlu ak ay téere yoo xamante ni bii dafa jëm ci jàng ak jàngale ak yeete. te nag téere bi ñu leen indil téere la boo xamante ni mi ngi ko defoon ci jamono yi balaa boobu fi wàccoon ci atum 2021 ñu di ko wax corona. ki ñu ko tekkil ci kàllaamay olof di oustaz Mouhamed Bachir Diop nekk jàngalekat ci Touba Bogo ñu koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko ci daraje Cheikhana Ahmad al Khadim. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأسنى خدمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. سيد محمد Diop Mbacké Fadil joxoon ñu ndigal si ñu jéem suñu kéemtalaay kàttan firi téere bi nga xam ne mi ngi ko tuddee siiratul insaan tabiatun li matalibiha ñu jéem ko firi ci wolof suñu kéemtalaay kàttan. kon téere bi lim si jiital mooy laytaay gi nag lim ciy wax mooy daf ci sàkku ndigal si sëñ Muntaxa. loolu nag mi ngi ko def bisub altine ñetti fan ci jumaada saaniya 1439 mu yemook ñaar fukki fan ci weeru février di 2018. loolu mi ngi ko def ci Poroxaan nga xam ne ñi ngi nekkoon si waajtaayu nga màggal Poroxaan bi. boobu la demoon ci sëñ Muntaxa sàkku ci moom digal liggéeyal lislaam liggéeyal jullit ñi waaye jaaree ko ci taalif ay téere yoo xam ne day jàngale ak yar. téere yoo xam ne dana wuutu mu toogoon di ko jàngale ndax comme ni mu ko waxee ci biir xëy na dem na ba xat-xat yi dana jafe mu toog di jàngale. looloo tax nag mu jaaree ko ci ay téere ndax ku ne xam na ne téere moom mooy gën a yaatu mooy gën a tasaaroo. yéeneem daal comme ni mu ko waxee mooy liggéeyal lislaam liggéeyal jullit ñi liggéeyal sëriñ bi waaye jaaree ko ci taalif ay téere yoo xam ne day jàngale lislaam waaye day yar tamit. mu jeexalee ko ci benn wax boo xam ne sëñ bee ko wax laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabul sha'ni. sëñ bi ne bu leen def dara lu dul ne am ngeen ci ndigal ba noppi ndax nee na am ndigal ci mbir kat dana waral ñu nangu boobu le mbir. kon loolu wane na rek ne lii mu def même su fekkente ne lu baax la waaye sàkku ndigal loolu dem sëñ bi ñaanal ko ci rek ñaan googu mën naa tax yàlla defal ko ci barke. kon loolu tamit beneen jàng la boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci def jàngat muy aada la ñoo xam ne ju rafet la maanaam même bu fekkee la ngay def lu baax la wóor na ne boo ko defoon tàgguwoo sëñ bi du la ko tere waaye nga dem yëgal ko mu yëg ko rek ñaanal la ci loolu ndollin la. kon njëlbeen gi moom loolu la ci wax jeexalee ko nag waffaqana Allah lima fi xayrin li jamiil umma islamiyya maanaam yàlla nañu yàlla may tawfiix ba ñuy mën a def loo xam ne yiw lay doon ci jullit ñëpp. daal koy jeexale al muallif Mouhamed Diop Mbacké Fadil. kon loolu mooy lay taayu téere bi xam naa ñu ñëw kon ci tomb yi si topp. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man walaahu ila yawmil qiyaamah. xayaatul insaani tatagayyaru min jiilin ila jiilin wa min zamanin ila axar bi ixtilaafi al alwaani wal ajnaasi wal qaaraati wad diyaanaati wal afkaar. waaw fii sëñ bi dafa wax ne nit ki kat dundam day soppiku génération ak génération maanaam génération yi ku ne xam na ne suñuy bàyyi ñun amaana juróom fukki at ci ginnaaw wala ñeent fukki at ci ginnaaw nit ñi niñ doon dundee ak léegi du bokk ci wàllum jokkaloo rek. tey ku ne xam na ne boo daan yëgle nit rek da ngay téléphone amagul woon ak yooyu wala bareegul woon ni mu demee woon ak léegi nga xam ne daanaka
njumtukaay yi ñuy jokkaloo ni mu jàppandee kon exemple rek bu may joxe loolu wane ne kon génération yi day changé wa min zaman ila axar waaw mooy jamono yi mu ne it nit ñi kon xam ne nit ñi seen dund day changé selon seeni couleur maanaam ñun ak tubaab yi wala naar yi am na yoo xam ne bokkule wuñ ko wala ajinaas ak xeet yi par exemple wolof yi séeréer yi tukulóor yi kenn ku si ne am na ay aada yu am yoo xamante ne bokkul ak morom wala xaaraak continent yi nga jël Afrique Europe wala Asie boo demee di nga gis ne am na yoo xam ne wuutale nañ ko wa diyaana diine yi jullit ñi ak chrétiens yi ak juif yi ni ñuy dundee am na ñu wuute wala afkaar xalaat yi kon li mu bëgg a wax fii ci gàttal rek mooy nit ñi yàlla daf leen a wuutale comme nañ wuutee ay làkk wuutee ko ay melokaan couleur noonu lañ wuutee tamit ci lépp ni ñuy xalaatee ak seeni aada المقدمة والتفكير يلعب الدور الأساسي في تطوير حياة الإنسان وليس من المعقول أن يكتفي الشخص بفكرته دون أفكار الآخرين ولحصول ذلك يجب على اتصال kon fii mu wax ne nit ki liy développé dundam mooy xalaat googu nag mën nañ ko jël ci wàllum diine même boo jëlee ci wàllum suufi yu nay rek da ngay gis ne at tafakkur lu am doole la ci seeni mooy wéet di xalaat ci yàlla xalaat ci mbindeef yàlla yi waaye même boo ko jëlee ci wàllu àdduna it ku ne xam ne ne technologie fi ñu toll yëpp xalaat moo ko indi yi muy téléphone yi muy télévision muy lu mu mënti doon nit moo toog xalaat ko ni lii war naa am def ko kon loolu développement yooyu ñu gis muy ci wàllum diine muy ci wàllum àddina yëpp xalaat moo ko indi kon fii sëñ bi loolu lay wax mu ne waaye nit ki mënta doyloo rek moom xalaatu boppam moom faaw mu jariñoo ci ñeneen ñi li ñu xalaat kon nit ki mënta doyloo boppam loolu moom sociologue yi sax dañ koy wax nag al insaanu madaniyun bi taba maanaam nit ki moom yàlla daf koo bindee faaw mu dund ak ñeneen mënta at taaruf min ahdafi lil muslim jalbu manfaatay zahir wal batin li kila janibayni yakunu natiya tabadul waa fii mu ne nit ki it mooy li ma wax sànk rek at taaruf mooy xamante mënta doyloo boppam ak lu mu baax ak lu mu rafet xalaat faaw mu jonjoo ak nit ñi ngir mën a ñoddi ay njariñ moo xam njariñu zahir la moo xam njariñu baatin maanaam moo xam lu jëm ci rek àdduna yi mënoo xam lépp nit rek tey lu xel mu mënti am tey bu soxla woon tabax kër rek faaw maçon lay wooyu mënta tabaxal boppam bu otom bu amoon problème mécanicien ba lay dem maanaam bu ñu ko jëlee exemple yi noonu rek mooy nit ku ne benn waykat di wax annaasu linnaasi min badwin wa min xadarin baadun li baadin wa in lam yashuru xadam maanaam nit ku ne boo xoolee fi ni day liggéeyal moroomam maanaam nit ki mënta defal lépp boppam faaw am na loo xam ne bu ko soxlaa dañ ko koy defal kon loolu lay wax foofu ci taaruf mu ñëw ci at tabaadul mu ne hadaful asaasi li tabaadul wa shuur mutabadilin nafa ma yatabadalu al maddi wal maanawi walakin afdal niyatu wajillahi fi taaruf li yantajarid allahi littibaai qawlihi azza wa jalla wa'tasimu bi hablillahi jamia waa fii day wax ne waaye xamante boobu ak jaxasoo boobu li ci gën mooy na ko yàlla lal xam naa foofu sax dañuy fàttale li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci benn xadis lim juróom-ñaar ñoo xamante ne nee na yawmal qiyaam yàlla da leen di keral sa keram ga daf see boole woon wa rajulaani tahaabba fillah ñaar ñoo xam ne seen ànd bi yàllaa ko lal maanaam du doon rek intérêt buñ seq wala business wala yooyu waaye dañoo jàppante rek te yàlla tax kon sëñ bi mu jeexalee ko aaya boobu wa'tasimu bi hablillahi jamii'an yàlla daf ne ñooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp. ba tey sëñ bi woy di wax ci yi nga xamante ne jullit yi war nañ ko di def ngir seen dund ak seen nekk ñu gën a yéwén al musharaka mooy partage maanaam am dara bokk ko ak nit ñi moo xam lu ñuy jëriñoo la jumtukaay bu ñuy jëriñoo la wala sax xalaat la boo xam ne boo ko waxee nit ñi jëriñoo ko mu wax fi ne al maqsud bil musharaka huna kama nushahiduha abra alat ak technologie al hadis xam ne liñ jublu si musharaka fii comme tey niñ koy seetloo rek si jumtukaay technologie yi
jumtukaay technologie mën nañ cee lim tey lu mel ne téléphone portable comme tey mën ngaa gis benn publication wala benn téere daal koy partager nga xam ne dana yaatu kenn ku ko bëgg ñeneen nit mën koo gis loolu moom mën na nekk vidéo mën na nekk téere mën na nekk leneen waaw mu ne qad laa takunu gharibatan inda al-muslimina idha iqtadaw bi aslafihim wala siyama nahnu al-muridin kana al-aba wal ajdadu yatashawaruna fi ahwalihim wa umurihim li kawnihim ulil albab wal absar waaw mu ne loolu nag du loo xam ne lu bees la si jullit ñi xëy na technologie yeeg yooyu mën naa bees waaye jëmmi partager bokk loolu moom du loo xamante ne luñ xamul maanaam luñ xam la si islam mu ne su fekkente ne nag roy nañ suñu ñi ñu jiitu suñu salaf yi maanaam suñu maam yu baax yi nga xam ne jiitu nañ mu ne rawatina nag ñun murid yi nga xam ne suñu maam yi ak suñu papa yi dañ daan diisoo si bépp mbir miñ daan def mais nag loolu nag li leen ko mayoon mooy dañoo nekkoon ay boroomi gis-gis ak i boroomi xel mooy nag waaye loolu nag wuute na loolu ak tey liñ gis si suñu jamono ji nga xam ne kenn ku si ne day doyloo boppam nga xam ne doo reconnaître kenn ku si ne daal xëy na ta'assub mooy sa mbiri bopp daal rek ngay bëgg yittewoo kenn ku ne day bëgg daal teg këram wala kuréeram ci kaw ba tax xëy na ubbeeku gi mu war a ubbeeku si ñeneen du am mu ne nag tey jii li ci ëpp mooy liñ seetlu mooy julluhum yuqalliduna al munafiqina wal kafirin mu ne tey liñ seetlu ci ëpp dañuy roy naafiq yi ak yéefar yi ñi nga xam ne allazina ragma ta'addudihim wa tanafusihim fi hayatihim yatashawiruna fi ma baynahum fi kulli zamanin wa hina min amsinatin ذلك استعدادهم وتهيئتهم لمواجهة وقائع الدهر تبادلا لما سيجري في المستقبل كما لاحظنا في استقبال تمام عام 2000 ونجحوا لمشاورتهم المنظومة mu ne waaw ñu si bari tey dañuy roy yéefar yi ak naafeq yi waaye neen nag li si yéeme sax mooy yéefar yooyu ñuy roy ñoom même su fekkente ne seeni diine wala seeni mbir bokkul waaye ñoom sax dañuy gis ne dañuy def ay diisoo pour fekkente ne am na lu xew wala pour seeni intérêt nga xam ne ñoom ñoo ko bokk dañuy diisoo pour faj loolu maanaam donte ne ñoom bokkuñ sax diine waaye am na intérêt yoo xam ne bu taxawee dañuy booloo pour xeex loolu waaye loolu nag soo xoolee da ngay gis ne réewu julli yi loolu manqué na leen réewu julli yi moom kenn ku si ne daanaka da ngaa toog sa biir rek dimbalante bi war a am amu ci daanaka sax tubaab yi ñoo ñu raw si wàllu woowu loolu la sëñ bi bëgg a wax fii ne tubaab yi ñuy roy sax bu fekkoon dañ leen roy sax ci loolu mu tane waaye ñoom tubaab yi wala réewu yéefar yi seen intérêt bu taxawee moom danañ fàtte lépp ba diisoo di def ay colloque def ay waxtaan pour nan la ñu mën a jàppalante seen biir nan la ñu mën a muwaajaha waqaa'i'u dahri maanaam comme am lu xew tey ñu ngi xool nan la ñuy def booloo seen doole ba saafara loolu kon al musharaka daal si gàttal sëñ bi li mu ci bëgg a wax rek mooy comme li mu wax ci ginnaaw rek mooy xalaat waaye xalaat kenn nit doyul day baax léeg-léeg dajee di am kenn ku si ne xalaat yi nga am nga wax ko bu ko defee nga mën a jëriñ yow it nga mën a jël foofu ay xalaat yu bees waaye ba tey sëñ bi woy di lim yi nga xamante ne warees na ko nit ñi war nañ koo def ngir seen ak dund seen i àddina ak seen àllaaxira jag muy at tanzim organiser rawatina nag organiser sa waxtu fii mu wax ne at tanzim wa aalimun al yawma wala siyama fi isti'mal al ittisalat al haditha al mushabbaha bil ankabut في استغلال الوقت وخاصة بنزول بلاء هذا الزمن المشكوك في تسبب الإنسان بحدوثه بصفة مباشرة وهو حاليا يزعج العالم مما دفعه إلى الاهتمام بالحماية والوقاية منه في دفع جنجو التنظيم muy organiser rawatina nit ki fexe bay li ñuy wax istiglaalul waxtu maanaam
sa waxtu nga organiser ko ba mën koo jëfandikoo ndax ku ne xam na ne jamono ji bokk na si lii gën a yàq temps nit mooy li ñuy tuddee al-shabaka al-ankabut muy internet rawatina réseaux sociaux yi Facebook ak yooyu nga xam ne nit ki mën na see nekk journée bi yëpp ba lam war a def ci wàllum diineem wala sax si liggéeyu àddunaam sax am lu si sooxe kon sëñ bi foofu loolu lay dund muy tanzim nit ki organisé nga xam ne war naa xam heure bi muy yeewu war naa xam la muy def bis bi kañ lay jàng alxuraan kañ lay noppalu kañ lay tëdd kañ lay yeewu loolu lépp nga xam ne nit ki da ko war a organisé nga xam ne bisam du ko rek dundee nii nga xam ne amul benn programme fii nag xam naa bi mu koy bind jombul ay balaa bi muy junj fii xam naa corona lay war a doon si li ma xalaat waaw moo tax mu ne wax xaasatan bi nuzuli balaa hada zaman al mashkuk fi tasab insaan bi xudus yi maanaam mu ne rawatina nag balaa bii nga xam ne wàcc na xam naa corona lay doon nga xamante ne am na ñuy sikki sàkk sax ne est-ce que nekkul nit ñi ñoo ko créé ndax am na ñuy wax loolu ne tubaab bi ñoo ko créé pour bëgg a wàññi nit ñi niñ bëree ci àdduna beeg yu mel noonu ak lu mën ci am loolu am na ñuy xalaat loolu moom la sëñ bi di wax naan wa huwa xaaliyan yuz'iju al-aalama mimma dafa'ahu ila al-ihtimam bil himaaya wal wiqaaya nga xam ne boobu nit ñi amoon nañ njàqare lool ba kenn ku si nekk di xool nan nga koy yan pexe ngay def ngir mucc si alximaayul wiqaaya mooy ay loo xam daal dala si musal mën na nekk comme masque yi ñu doon takk yu mel noonu wala ay garab yoo xam ne buñ ko jëlee mu musal la ci kon sëñ bi foofu daal gàttal li ñu koy junj foofu mooy ne nit ku ne war naa am at-tanzim maanaam organiser sa dund organiser sa lépp beneen bi al wiqaaya waaw wiqaaya mooy maanaam fagaru moytu loo xam ne daal dina la musal si mbir mi mu ne wal wiqaaya asbaxa al mushkila raisiya li jamii ash-shu'ub zahiriyan tanfid nasaih al atibba wa batiniyan al kaffu an irtikabi al jarima bi nisbati lana nahnu muslimin li anna al wiqaaya xayrun min al ilaaj waa fii comme li ma wax sànq rek jamono ji mu koy bind mën na am daal am na balaa bu nekkoon si jamono bi mën na am muy corona mën na am muy Ebola waaw ndax xaw ma exact téere yu ban at la waaye lu ci mënti am daal moom tombé woon nag balaa bu am ci si jamono loolu lay wax nag ne wiqaaya bi maanaam ni ñu ko mën a moytoo daal bu dee ci zahir mooy fexe ba li médecin yi fajkat yi di wax ñu def ko comme ni ñu doon diglee rek di raxasoo ak gel di takk ay masque di sorante ak yu mel noonu nee na bu dee baatin nag mooy fexe ba doo def benn jarima ñun bu julli ñi nag niñ koy moytoo mooy fexe daal ba set si ay bàkkaar nga xam doo def lenn lu ñuy lépp lenn loo xam ne bàkkaar la ndax mu jeexalee ko ak wax jooju nga xam ne siiw na ak wiqaaya xayrun min ilaaj loolu wolof di wax rek naan fagaru moo gën faju bis topp mu ne mu tuddee ko al ilaaj mooy faju mu ne wa ilaajuhu yashghulu al aalam wa qad laa yakunu sa'ban bi nisbati lil muslimina attaabi'in bi wiqaayatina ad-diiniyya al islamiyya al mazkuura aanifan wala nansa ad-du'aa wa bahth ad-dawaa min qibalina musbaqan kama nulaahizu جميع نواحي الحياة وخاصة الاقتصادي الذي هو رأسها كيفما كانت حالتنا لابد من تسهيل أي وسيلة وفي batay mi ngi wëy rek ci balaa boobu nga xamante ne moo fi ne woon mu ne faj gi nag ñun jullit ñi xëy na mën naa bañ a jafe si ñun lim ci digle rek mooy wala nañ si don ñaan ndax ku ne xam na ne ñaan moom ni ko yonent bi waxee ne ad du'a silaaxul mu'min ñaan mooy ngàndaay jullit nga xam ne am na xadis bu muy wax sax naan lenn rek moo mën a fànq lu yàlla dogaloon mooy ñaan am na beneen xadis bu muy wax naan nit ki sax mën na am balaa bu corona daal waaye mu ñaan googu mooy bëree ak dogal boobu ba daan ko
nga xam ne daal ñaan mën naa tax sax lu waroon a dal nit ñaan tax yàlla fanqal ko kon mu ne ñun jullit ñi moom li ñu war a gën a fagaru mooy ñaan waaye nag tamit baxsu dawa du tere tamit zahir ñuy xoolit saafara soo xam ne mën nañu see musal comme ndax ñaan it du tere nga fagaru comme waa ji ñëwoon rek bàyyi gileemam noonu yonte bi ne ko ndax yeew nga ko mu ne ko dama koo bàyyi ak yàlla yonte bi def ne ko demal nga yeew ko ba pare soog koo bàyyi ak yàlla kon mooy dangaa war a def li nga war a def si zahir du tere ci baatin nga bàyyi sa bopp yàlla du tere nga ñaan waaw kon loolu lay wax fii muy junj rek ne balaa boobu wàcc nag gàllankoor na lu bari ci dund gi comme niñ ko gisee woon lu mel ne surtout nag ci wàllum économie bi ndax ku ne xam ne demoon nañ sax ba marché yi am heure yu ñuy tëj demoon nañ sax ba tere oto yi di daw région nga xam ne chauffeur yi lor woon nañ ci lu bari ak yeneen daal yoo xam ne ñu bari yëgoon nañ daal ak metti liggéeyuñ ci woon te balaa boobu moo ko waraloon al ixtiwa mu ne wal islaamu أعد وهيأ للمسلم جميع مطالبه بعدما كان نطفة منية في بطن أمه وولادته إلى وفاته بكل ما يحتاج ماديا كان أو معنويا بالسلوك والاجتماع والاقتصاد والثقافة والصحة ولذلك حينما فرض الأطباء الشغل والعمل بعد بالاحتواء لا حرج ولا مشكلة للمسلم وخاصة الصوفي الذي كان ولا يزال يتعود بقضاء حوائج أتباعه بعيدا فقط بمجرد سمعها هاتفيا دون مشاهدة مثال ذلك شيخنا محمد فاضل عالج شخصا ضره حيا عبر الهاتف fii sëñ bi li muy wax mooy balaa boobu mu ne ku ne xam na ne balaa bi mu wàccee corona bi demoon nañ ba fajkat yi tere jaxasoo bi maanaam daal nga xam ne am na liggéey yoo xam ne sax bu dee luñ mën a def ci internet bi kenn ku ne da ngay toog sa kër def ko fa nga xam ne amoon na sax dëkk yoo xam ne confinement bi maanaam dañuy toog ay fan yoo xam ne kenn du génn sa kër ngir bañ jaxasoo bi loolu la sëñ bi di wax fii nag ne l'islam moom maanaam waajalal na nit ki lépp lu mu soxla laataa sax muy judd comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne nit ki bu nekkee si biiru ndeyam yàlla yónni na ab malaaka boo xam ne mooy ñëw bind kii wërsëgam nan lay toll ay fanam nan lay toll ëllëg fan la jëm kuy texale wala kuy texee di kon loolu la sëñ bi di wax fi ne nit ki lépp loo xam ne mi ngi koy soxla fekk na yàlla noppi na si ba noppi léegi nag muy wax fi tamit ne li médecin yi wax pour nit ñi di sorante nee na loolu warta indi jafe-jafe si jullit bi rawatina nag suuf yi bi nga xam ne moom ku ne xam na ne nitu yàlla may na leen mën nañoo seen taalibe mën naa nekk mën nañoo sore ak moom lool ay kilomètres yu bari yàlla may leen ñu jëfandikoo loo xam ne day mel ne rek ñu ngi toog ak moom loolu xam naa day méngoog li sëñ bi wax si xoqaal bu kaaw ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaat nga xam ne nee na sëriñ dëgg-dëgg mën naa toog fii di gis lu sore fii nag mu joxe si benn misaal sax ne suñ fàllu mës naa am koo xam ne jaan daf koo mat waaye nee na si téléphone la ko sëñ bi saafara foofu kon daf doon wan ne rek sore bi du teree sëriñ bu mat sëriñ yàlla may ko mu def loo xam ne day mel ne rek mi ngi toog nit ki di ko gis waaye sëriñ bi joxewaat beneen misaal buy dëggal rek ne nitu yàlla mën na ko may muy jokkaloo koo xam ne sore nañ lool ci baatin yàlla may na ko mu ne fii mës naa ziyaare ku ñu naan Muhammad Naar Bey fii mi ngi wax sax ci suuf ne kooku muy Muhammad Ndar Bey moomu ku yàlla mayoon la ci wàllum ulum sirriya maanaam xam-xamu baatin nee na sax dafa bokk ci sëtu kooku ci sët la ci Mouhamed Ndiaye Mabey nga xam ne siiwoon na ci Ndar nee daf ko mas a ziyaar ci Yoof mi ngi nekk Dakar waaye nee na Mouhamed Naar Bey moom dafa ngëpp ci loxoom loo xam ne day nduroog tey portable te nee na jamono jooju moom portable bëreegul nii mu bëree nii ndax boobu 1995 la woon daanaka sax mën nañu xam naa portable bu doon am na Sénégal it lu néew a néew la nee na daal moom dégg na muy wax ak kenn waaye nag xamul kam doon waxal te nee na boobu portable xewagul kon foofu li mu fa bëgg a wax rek ne mooy yàlla mën naa may nitu yàlla maanaam ku soreek moom lool ci zahir muy jokkook moom wala sax mu comme ni mu ko waxee sëñ Fallou sànq nga xam ne ci téléphone rek la saafara la maanaam kooku jaan màttoon si
ndimbalal yàlla si noonu la ko saafara maanaam ci téléphone rek. léegi nag ci gàttal daal mu ne wa yumkinu listinbaatu mimma qultu adamu ghaflatina nahnu almuslimina fi muwajahati hawadisi wa waqa'i dahri fal nakun musta'idina wa muhayyi'ina bi muwajahatiha mu'tamidina ala almushawara wa mutawakkilina ala allahi da'ina lahu. waaw fii kon mooy li ma wax sànk rek mooy ne daf na ñun jullit ñi kon maanaam ñaari mbir yépp lañu war a taxawee mooy di wekku si yàlla yaakaar ko di ko ñaan waaye tamit jël asbaabu zahiri sababu zahir yi nga xam ne moo ñu mën a musal ci balaa yi ak feebar yi dañ ko war a jël. bu ñu médecin yi digalee nañuy takk masque buñ ne rek déedéet si yàlla lañ wekku jarul masque déedéet si yàlla la ñuy wekku waaye du tere tamit yi nga xamante ne mooy moo ci mën a musal si zahir it ñu jéem ñu def ci liñ ci war a def. waaw fii sëñ bi daal di jël benn ñaari kalima qalbun mutma'innun arab bu ci nekk mu def si bayit boo xoolee sëñ bi daanaka xasidaam yu bari noonu lay def nga xam ne day jël benn wax moo xam ay alquran la wala benn wax xaraf bu ci nekk mu def si benn bayit comme sëñ bi loolu la def fii muy qalbun mutma'innun daal di tàmbale xaaf fi mu ne qallib qulubana an hubbina bima yajur ba'daka ya rabbina fii mu ne yàlla ñu suñu xol yi daal yàlla nga ko musal ba du muy bëgg loo xam ne dañu lay soreele maanaam daal ñuy bëgg loo xam ne dañuy soreele yàlla mu nekk laka hamdan wa shukru dawaman fa taqabbal war kafir dunubana yow yàlla ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm faw yàlla nga ñu nangul te yàlla nga far suñuy bàkkaar fii mu ne bi zikri wal fikri nu laazimu biha kayfa ma kaana xaalu zamanina waaw maanaam daal muy ñaan yàlla ñu sax si di la zikar di la tudd ci xalaat ndax ak zikr wal fikr ñaar yëpp jullit moom la war a def di tudd yàlla waaye tamit di xalaat ci yàlla ak ci mbindeef yàlla yi nu laazimu bi waaw yàlla ñu may daal ñuy taxaw zikr ak fikr kayfa ma kaana xaalu zaman ak jamono nu mu mën a mel lu mu lëj yàlla ñu may ñun ñu sax si loolu muntaziman xayaatanal yawmiyya ta'amulan kaana awil ibada waaye nga may ñu tamit ñu nekk ñoo xam ne ñu nos lañ maanaam ñu organiser lañ suñuy dund moo xam si jaamu yàlla wala suñu jëflanteeg si wàllum àddina rek lépp daal ñu organiser ko comme mooy li mu waxoon rek ci ginnaaw tayyibatan raghidatan natlubuha li nafsina usrana baladina waaw mu ne yàlla ñu may dund goo xam ne dund gu xeewle lay doon pour suñu bopp ak suñuy ñoñ suñu réew muqtafiyan amma yu addi lawma min baynina adawatan wa zulma yàlla ñu fegal lépp loo xam ne mën naa indi yaraange wala noonoo wala tooñ usuluna turbatu ardin tayyina salaat anwaa muxtalifa usuluna turbatu ardin tiniya salaat anwaa waa fii li ma ci déggee rek mooy daf ne suñu cosaan ñun nit mooy ban comme ni ko yonte bi waxee kullukum li aadama wa aadama min turab yéen ñëpp yéen ngi bàyyeekoo si yonteel aadam te aadam yàlla mi ngi ko bindee si tiin muy suuf xam naa kon fii lim fi bëgg a wax rek ne mooy nit moom amul solo warta rëy mu jeexalee ko nag ne nahnu muslimuna kawaxida salaatu an nabina ma aali waaw kon fii dafay wax léegi ne julli ñëpp benn lañ mooy comme li ma wax léegi rek li yonte bi wax ne ba muy xutba yawma arafa loolu la waxoon ne la fadla li arabiyin ala ajamin illa bi taqwa arab amul lenn lu muy gënee ku dul arab lu dul ci ragal yàlla maanaam daal ragal yàlla kese mooy nattukaay bi amul beneen nattukaay kon xasida bi loolu la ci sëñ bi wax kon nag ma ñëw ci xaatima bi muy tëjtali alxaatima muy tëjtali sëñ bi mi ngi fi wax ne al insaan wala siyama al muslim yajibu alayhi an yaarifa nafsahu li anna al ilma yakunu awalan wa qabla kulli shayin fa in jahila insanu an nafsi fa kayfa takun xayatuhu wa nu'ti jawaban qasiran bi qawlihi azza wa jalla hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun واستنبطت قولي هذا من الحديث القدسي المشهور اعرفوني قبل أن تعبدوني فإن لم تعرفوني فكيف تعبدون أو كما قال sëñ bi tëjtale muy wax ne kon nit ki jullit bi dafa war a njëkk a xam boppam ndax nit ki moom su réeree boppam xamul lan moo tax mu ñëw ci àdduna xamul lu ko war rek du xam yàlla xam naa mooy li yàlla na nasullaha fa ansaahum anfusahum sëñ bi daa tegloo aaya alquran bi yàlla naan hal yastawi alladina yaalamuun walladina la yaalamuun ndax ñu xam danañ yem ak ñu xamul ku ne xam ne tontu yu mooy duñ yem mukk waaye nee na sama wax ji ma wax ne nit ki daa war a xam balaa muy def dara xam moo jiitu
xadisul qudsi boobu xadisul qudsi mooy loo xam ne yàlla moo ko wax yonente bi waaye nag du alquran bokkul ak alquran waaye nag si yàlla la jóge yàlla di si wax ne i'rifuni qabla an ta'buduni xam leen ma laataa ngeen may jaamu fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu aw kama qaal wala boog comme ni mu ko waxee kon loolu la tey téere mooy nit ki kon li mu war a jiital mooy na xam ba pare nit ki na xam ndax nit ku fekkee dafa topp rek xërëm di def mën naa def loo xam ne sax dañ koy tere te du ko xam kon xam jàng moo jiitu ci lépp comme ni ko sëñ bi yàgg diglee rek ci ay téere yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal sëñ bi daf ne woon yéen waxambaane yi yéen ndaw ñi su ngeen bañee gàcce ëllëg na ngeen jiital jàng ci jëf maanaam laataa dara na ngeen jiital jàng kon loolu day méngoo ak li sëñ bi tëjee téere bi kon nag mu wax ne bidaayatul kitaab yawm isnayni 15 zil hijja 1442 mu ne téere bi mi ngi ko tàmbalee bind bisu altine fukk fan ak juróom si weeru tabaski atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar mu tombeek ñaar fukki fan si weeru juillet atum noppi atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn 2021 ñu ngi ko bindee ci Touba nee nag waaye abyaati nag muy xasida bi mu tënkee Qalbun Mutma'innun nag mi ngi ko def le 23 si weer bi muy weerum juillet bi mi ngi tombé woon nag le 3 8e mois 2021 këram googu nekk Ndindi kon loolu si sama kéemtalaay kàttan rek xam naa ne dama ko firee rek ni ma ko déggee yàlla na doon nag ak ni sëñ bi jubloo wax su fekkee am na yu ma si juum it maa ngi koy jéggalu te di ko sàkku mu jubbantil ma ko xam naa maa ngi jéggalu waat bu baax nag ndax xam-xam bi bariwut te it amuñu fasaaxa dañ doon jéem rek def ndigali sëñ bi yàlla nañu yàlla dëppale ak ngërëmam te liñ ci defas néew yàlla nañu ko yàlla defal tawfiq muy fajuk aajo zahir ak batin طوّل لنا عمرنا صح لنا بدنا وهبنا الرشد والتوفيق يا الله يا من يروم دفع كل الداء فلا تفارق مطلب الشفاء يا من يروم دفع كل الداء فلا تفارق مطلب الشفاء ودم عليه في المساء وصباح وأخلصا تنل شفاء وفلا بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما استفى سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين